wa rahmatullah mbokki jullit yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan seen émission bii di jotaayu lislaam tey nag ñu am suñu gan goo xam ne ndeysaan gan gu am yitte la itam ci alxuraan ndax jox alxuraan yitte mënta weesu fuñ la fekk yaa ngi dund alxuraan yaa ngi koy dund yaa ngi ciy def sa kéemtulaay kàttan kooku nag ñu gën koo xam ci As xam naa sax bu ñëwee dina gën a leeral loolu ndax am na ñu naan nuurul laa tamit te man tamit damaa xawut a jàpp ban la ci moo tax moom bu ñëwee incha allah dinañu gën a leeral kon sëñ As bisimilah. ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ñaanal yéen képp koo xamante ne yaa ngi seetaan seen bi nga xam ne mooy jotaayu lislaam man mi di seen jaam ju xeebu ji nii fas yéene waxtaan ak yéen nag maa ngi tudd Alxaaji Malick Ndour maa ngi jógee tamit daara bu ñuy wax daara Ahmed Sakhir Lo ba wàccee kaamil daal di génn dem jàngee ci école bi nga xamante ne moom la ñuy wax école Samsul Bilad wala di jàngee xam-xam boo defee ngeen xamee noonu la sama yoon bi dañ ko jógee Dakar ñëw ci sama dëkk parce que yeneen jàng bi xam-xam boo yàlla def lu macha allah As Malick kon loolu leer na yaakaar naa ñi la xamul woon kon tey xam nañ la léegi sëñ As day mel ni ci sa compte TikTok ñu ngi gis ñu bind fa Nurullah léegi Nurullah gi kon sëñ As lan mooy sabab bi. laaj nga ma question bu ma neex trop te ne Nurullah dafa nekk tur boo xamante ne mën naa ne rarement nga koy dégg ndaxte dégg-dégg bi mooy Nurullah xam naa am na ñoo xamante ne dinañ question Nurullah mooy la leer bi yàlla ji leer bi yàlla ji mooy ki nga xamante ne yàlla def na baaxee ma sama xol bi alquran nekk si biir doon sant yàlla bu baax sama tamit aussi yàlla baaxee ma ay parents yu baax ba des fois sax damay dox nit di séntu si man loo xamante ne man mii ci sama bopp sax xaw ma bu ma toogul ak ñoom buñ ma ko wax ma dem ba benn bés mu dikkee ma ci ay gént mais jot na man ma changé li nga xamante ne moom laa tudd ma tuddee lii sama bopp loolu moo waral Nurullah. sëñ As kon daal mën nañuy wax sëñ As Malick Nurullah loolu kon leer na kon xam nañ tey Nurullah ji fan la jóge te it muy lu am solo ndaxte sama classe gi nga xam ne seen jàng daa soriwul moom daanaka day jar ñu laaj bu baax a baax di gëstu ak ñi nga xam ne tamit bëgg nañ cee am ay leeral kon loolu sëñ As am na solo mu mel ni tamit maa ngi dégg nga ne école bi nga doon jàngee tamit maa ngi dégg ñu ne dañ doon conférence bi démb suma juumul te muy lu am solo itam nag ci école boo xam ne école bu ràññiku la itam ci wàllu alxuraan kon sëñ As te dégg naa itam ñu ne démb moom macha allah def nga fa loo xamante ni lu am solo la. bàyyi la nga gën a yaatal kon ñu jox la nga jéem ñoo jàngal alxuraan bu fekkee itam mën nga koo firi nga jéem ñu cee firil tuuti ngir sama classe gi nga xam ne daanaka seen bopp yi alif fanaanu ci ñu mën a xam bu baax a baax fi ñuy teg seeni tànk. wax dëgg fa yàlla moom kontaan naa trop si li ma laaj te dinaa gën a yokk suma kàttan ngir fas yéene tontu la si li ma laaj nii ndaxte lu may neex la ndaxte alquran moom bu ma sañoon lépp loo xamante ne yaa ma ko si laaj rek tontu la kon bu ko defee fas yéene tàmbale. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم لا ينفع مال ولا بنون
إلا من أتى الله بقلب سليم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. xam naa ne ñu bari dinañ umpale wu ci ay alquran bi nga xamante ne moom laa jàng te yàlla di ci wax lu am solo li nga xamante ne tolluwaayu jamono la. Allah ngi wax naan bésub yomal xiyam bés bi nga xamante ne baay du jëriñ doom waaye doom du jëriñ baay ne bés bi nga xamante ne mag du njëriñ rak waaye rak du njëriñ mag foofu lenn kese moo la siy génne lu dul say jëf yu baax foofu dara mënu la saa génne alal mënu la faa génne daraja mënu la faa génne nekk doomu président mënu la saa génne nekk doomu ministre mënu la see génne ay jëf yu baax kese la si mën a génne dan ma wax la benn affaire nga xam ko ëllëg yomal xiyam nga àddina loo fi bay boo demee fee loolu nga fay fekk moo tax lépp loo xamante ne yaa ngi koy def ci àddina nga bàyyi si xel bu baax beneen aaya bi ci topp mu fas yéene waxtaan si ak yéen ba tey ci yomal xiyam fi yàlla di wax naan yawma yafiru l-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi yawma yafiru l-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa صاحبتي وبني يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبني yàlla bu màgg ji daal foofu mu doon wax ci aayam bu tedd bi naan wallahi mu ne bés bi nga xamante ne di nga gis doom di dox ba tasante gi yaayam di ka daw waaye yaay dina dox ba tasante gi doomam di ka daw kon mbokk yi bés bi nga xamante ne say parents dinañ dem ba benn bés ñu tase ak yow di la daw dañu gis ne sa ñaari waajur nu ñu amee ñeewantal ci doom kon nga xam ne bés boobu noonu nekkul bésu jaaxal boo koy jot na ñun ñu bàyyi xel suñu xel ne saa yu ñu yeewoo kenn mënu laa garanti ne fi nga toog mën nga fi waa gis nga mbokk yi moo tax damay faral di wax naan ñun dañuy nelaw waaye ku dee yeew moo tax sëriñ bi mag ba dafa doon wax naan lu fi bàyyiwul say maam jël maami say maam ba amatoon maam kon du la fi bàyyi kon jot na ñun ñu gën a tëkkuwaat ci suñu diine ci suñu dundalante ak nit yi te mbokk yi des fois nit dangay gis nit boo xamante ne dafay def xeetu jëfin bu bon boo xamante ne sax dangay dem bay laaj sa bopp ba xam kii gëm na yàlla wala gëm na bisul pej ndaxte saa yoo xëyee na nga war a jiital ci sa xel mi fi ma toog nii de xawma fan la nan la ak naka la wallahi
mbokk yi kenn xamul kan moo lay jullee, kenn xamul kan moo lay taxaw di la rob, kenn xamul boo deewee kan moo lay sang. moo tax bu ma gisee ki nga xamante ne dañ ko naan yow yaay kan, yow lan la, muy gis boppam. bul gis sa bopp, ndaxte ba ngay juddu ku la laal raxasu, waaye ba ngay gaañu ku la laal raxasu. kon nit jot nañu wàccee suñu bopp, delloo ci suñu xel, xam fa ñu jóge. waaye toll nañ ci jamono boo xamante ne nit dinga ko defal lu baax mu fay la lu bon. toll nañ ci jamono boo xamante ne kenn xamul ka lay jullee, kenn xamul bés dana ñëw sa ennemi bu gën a mag moom moo lay sang, kenn xamul. allahu alam, yàlla xam. kon mbokk yi nañu fexe jëflante bu baax, ndaxte boo gaañoo ñu xam nan nga féetewoo say seede yu baax, ndax nit ku ne ñaan na yàlla bu gaañoo ñu taxaw ko, ñaanal ko, seedal ko ay seede yu baax, mbokkam yëpp seen xel dal. te yàlla ñu yàlla boole si ñi nga xamante ne ñoom la waa aras di teeru. bu defee ok ñu bàyyi si xel bu baax a baax. kon yaakaar naa xayaat yooyu képp ku ko dégg donte xamoo la muy wax itam, ba déggee ni mu ko firee nu am solo, ni mu ko firee tamit dina la gën a dimbali nga xam fi ngay teg sa tànk bu baax a baax. comme ni nga ko waxee rek ñu xam ne kon fii kenn dëkk fi, dañ fiy jaar rek jàll. kon loolu mat naa bàyyi xel. kon sëñ As, mu mel ni daanaka waxtu wi mu ngi bëgg a jeex, li ñu amoon ci waxtu daanaka mu ngi bëgg a sori. kon bala ñoo tàggatoo rek dañ lay laaj ci tolluwaayu jamono ak ndaw ñi ni nga xamante ni noonu la ñuy dundee jamono ji. mu mel ni daanaka mën naa ne ndaw ñu bari farlootuñ ci alxuraan ak ci xam-xam. kon sëñ As, yow mi nga xam ne boobu ba léegi yaa ngi doon mag te teewul ngay sàkku xam-xam, nan nga mën a maanaam laaya biire ndaw ñi ngir ñu mën a dellusiwaat génne seen xel ci li nga xamante ni moom lañ ko def ci wàllu àdduna ak yu demee noonu. question bu ma neex trop, ndaxte toll nañ si jamono boo xamante ne zaar bu mel ni man fonkootuñ suñ diine, fi dañuy bàyyi daayira yi, fu seytaane di woote mooy ëpp nit. wallahi damay dem ba benn instant damay laaj sama bopp question ba xam lii est-ce que ñun ñu koy def ñu nga ànd ak suñu sago. da ngay xool loo xamante ne yaa ngi koy def ci yàlla te yàlla fay la ci yiw, nga koy def doo ci fere dara. wallahi mu ngi mel ne yow yaa ngi dem ci conférence, loolu lenn rek nga fay am, yàlla. ndaxte conférence boo mënta gis malaaka yërmande dañ fay wàcc. pass loo wuñ la, newuñ la defal nii, boo ñëwee toog def li ngay def ñibbi. nga dem ci sabar bi nga xamante ne dañ lay pass loo xaalis, nga jël sa 500 francs wala 1000 francs nga pass ko ci. te 1000 francs boobu noonu yàlla xam na ne am na ñoo xamante ne ñu ngi toog fan ba ñu dalee gis 1000 francs yàgg. yàlla def mu ngi mel ne yàlla daf la tegal safara, tegal la àjjana. mu mel ne yàlla tegal la safara, tegal la àjjana, nga dem ci safara si te yàlla wàccee na la lépp. waaye toll nañ si jamono boo xamante ne ñun ndaw yi dañoo war a takkuwaat, góorgóorluwaat, ndaxte dinañ dem ba benn jamono képp ku jàngul dinga ko rëccu. képp ku jàngul dinga ko rëccu si àdduna. ndaxte yàlla def na am na si ñoo xamante ne moom wax dëgg fa yàlla dañuy góorgóorlu, yàlla leen yàlla jàppale. ay mbokk yi jot nañu bàyyi xel ñi nga xamante ne ñooy jàng alquran. jot na tamit ñu jox leen seen gëdd. jot na tamit lépp loo xamante ne mu ngi dox seen diggante ak seen borom def ko. ndax toll nañ si jamono boo xamante ne neexu la jàngee wala neexu la defaree. wallahi da ngay gis koo xamante ne dafay jug ngir defar ngir yàlla kese, saa yoo xëyee di dem jàngi ngir nit, ndaxte loo jàng après nit ñi ñoo ko jëfandikoo. waaye
foo romb ñu naan la xool leen ko ak jëkkëram xool leen ko moom boo ko gisee rek nga yaakaar ne bu gisee nit yi foog ne moom moo gën ñëpp saa yoo xëyee dem si jàkka ja foog ne moom moo ñu gën kooku daf lay découragé lu waaye gis nga ndaw boo bëggee àgg fa nga jëm da ngay fexe dégg moytu wax yi benn yi da ngay fexe bañ a déglu nit yi da ngay fexe bañ a gestu ndaxte kuy gestu daan daf lay yomb jamono buñ nekk nag dafa nakkaree defar dara ci lu baax ndaxte ay nit a ngi toog di la siiñ di naan la yaa baax te yàlla xam na ne boo geesoo ñoom ñooy fàdd say tànk jamono buñ toll nit kuy mënti def dara mu ngi def naan nañ ma xool nañ ne maa mën nañ ne man maa fi ne moo tax yàlla di wax naan yaa allazina amanu laa taqtulu sadaqaatikum bil manni wal azaa kallazi yunfiqu maalahu ri'aa an-naas yàlla nee na moytu leen ñàkk seeni sarax ngir ñu naan leen yéen a baax wala yéen a fi ne yéen a yor seen famille baax kallazi yunfiqu maalahu ri'aa an-naas mel na ci ñi nga xamante ne dañuy def ngir nit wallahi Sénégal li fi ne kenn xamul da ngay gis ku nekk ca hôpital am problème ordonnance 2000 francs nga gaañu ñu reyal la nag 200 000 ok lu fi ne boo ko bëggee wax billaahi doo pare waaye ñun ndaw yi nañu fas yéene defaraat suñu xol yi def ngir yàlla te taxaw ci ngir yàlla ndaxte ku def ngir yàlla yàlla fay waaye ku def ngir nit yàlla fay la nit te ëllëg yowmal xiyaame boo taxawee yàlla dala naan fay naa la comme que da nga bëggoon nit yi gis la fay naa la sa nit kon tey jii nii moo fi dara kon jot na ñun ñu bàyyi xel bu baax ñun ndaw ñi xam naa ne kii tënk nañu ba temps bi tënk nañu waaye di leen soññi sama bopp ci diine lislaam waaye ci ngëm yàlla ci ragal yàlla. macha allah émission bi moom wax dëgg yàlla tey am na solo lool ndax ki ñu fi indi tey dafa doon koo xam ne li nga ko woo dañ daan wax ne dañ laa woo nga bàyyi sa yitte ñëw ci liñ la woo waaye kii dañ koo woo ci ay yitteem ndaxte bàyyiwul yitteem ndax ci lii moo nekk ay yitteem njëkk mu ñëw ci liggéey bi kon buñ ko woowee mu bàyyi lépp lu mu doon def ñëw ci lii kon dafa bàyyi fële waaye bàyyiwul ay yitteem dafa bàyyi ñëw ci ay yitteem ndaxte lii mooy ay yitteem ndax saa su ne ci lay nekk ci toolub lislaam bi ci lay xëy ci lay gont kon ci gone gu ndaw kon wax dëgg yàlla dañ koy sant dañ koy gërëm kon sëñ As kon bu ko defee rek ñu yiwee ko ba beneen yoon incha allah ñoo ngi leen di jox dig daje ci fan yu néew incha allah ci yeneen i waxtaan jërë ngeen jëf.